aca mi ngi noonu micro 33 bi nga xam ne seen site internet Wassare TV jagleel nañ leen ko tey si samedi bi gannaaw l'arrestation du président de Pastef Ousmane Sonko démb si vendredi bi gannaaw procureur ba mu defee li nga xam ne moom mooy conférence de presse wax ak li nga xam ne mooy sénégalais yi face à la presse ñoo ngi fii si kër sëñ bi fii si Sandaga jàkkaarloog benn sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. oui ñoo ngi lay fay ku baax. yaakaar naa ne ni ko àdduna bi yëpp yëgandoo noonu leen ko sénégalais yëgandoo muy l'arrestation de Ousmane Sonko lan mooy sa jàngat en tant que sénégalais. waaw mais du ko ñaawlu rek ndax Macky Sall dafa war a mën a gëm yàlla nguur buy jeex day jeex Sonko c'est que du problème Sonko mais Sonko peuple sénégalais yi ko bëgg. yaa ngi dégg li ñuy def ni yëpp jaru ko ah Sonko bu waree nekk président mënu ci dara moom mosul xaar day nekk président gis nga li yàlla dogal mu doon ko ah tey moo ngi nii sénégalais yi kenn ñëpp seen xel commencé waat na fan yëpp seen xel ñoo ngi doon dal mais instant seen xel commencé waat na tiit. yaa ngi dégg ñun ñi nga xam ne duñu xëy di liggéey maa ngi nii sama moto sax indi ma dama mujjee bàyyi kër ga ndax problème Sonko noo ko may jàmm Sénégalais yi ñoo ko bëgg yaa ngi dégg nañ ko may jàmm bàyyi ko. procureur teg ay charges yu 10 si moom muy li nga xam ne mooy association de malfaiteurs vol en réunion waaye appel à l'insurrection daanaka terroriste lu nekk teg nañ ko si depuis 2021 mars 2021 loolu baa du di seen waa ji. non di ko ñaawlu rek sérieusement lii moom wax dëgg fa yàlla dama koy ñaawlu Sonko dañ ko may jàmm bàyyi ko li muy def nii Macky Sall li muy def nii amul njëriñ man ñi fal Macky Sall si laa bokk yaa ngi dégg man ñi ko fal si laa bokk mais li muy def nii amul njëriñ na bàyyi Sonko mu nekk ci jàmm Sénégalais yëpp nekk ci jàmm chaque jour gars yi ngi ñaan na dëkk bi am jàmm nag ñaara koy dox Macky Sall moom bu bëggoon Sénégal daf tekk Sénégal daf tekk nañ ko bàyyi ko mu delluwaat këram ah élection yi ñu bàyyi ko maanaam ku war a mën a taxaw bokk ah ku yàlla jox dëkk bi ñoo xam ne kii yàlla moo ko jox dëkk bi yaa ngi dégg mun na bàyyi Sonko ñëw posé mais Sonko mun na bañ a doon président yàlla mooy dogal moom mosul woon xaar dina nekk président Sénégal man ñu ko sànnil carte si laa bokk yaa ngi dégg mais tey gis nga moo ngi nii nañ maanaam ñun Sénégal dëkku jàmm la dëkku tàng la xamuñu ay problème xoolal ñaari personne ñooy dee lan moo ko jar fii yaa ngi dégg Macky Sall toog na fukki at ak ñaar te man damay rafetul li muy liggéey Sénégal liggéey na Sénégal ku ne Macky Sall liggéeyu Sénégal da nga wax la neex Sénégal tey boo duggee nga xam ne Sénégal soppeeku na bu baax a baax mais na dem keneen ñëw yeggaliwaat c'est que aduna noonu lay doxee aduna amul solo ah Sonko ku baax la sérieusement mais jeunesse bi ñoo ko bëgg Macky Sall na ko bàyyi ngir yàlla bàyyi ko Sénégal nekk ci jàmm. ñoo ngi lay jaajëfal jaajëf ku baax jaajëf. ba tey ñoo ngi si micro trottoir bi fii si kër sëñ bi si Sandaga sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. waaw kilifa gi ñu ngi lay delloo. sëñ bi jàpp nañ ne li nga xam ne moom mooy li ñu yëg la ko Sénégalais yëpp yëgandoo muy président Ousmane Sonko bi nga xam ne jàpp nañ ko démb lan mooy sa xalaat en tant que sénégalais. bon li ci sama xalaat mooy comme à chaque fois li may am ci xalaat yi may am depuis li fi xew en 2021 mooy singali jaay doole far la force kii du fi doone dara xam nga maanaam kur ko kur daal kii. nañ xool nuñ ko liggéeyee moo xam dañuy jaar voie normale soit que sens interdit ak fu ñu mën a jaar daal yoon bu ñu mën a jaar rek pour éliminer ko donc kii nañ ko éliminer loolu moo fi xew depuis booba léegi moo ko ne di xew rek. am na loo xam ne nag aussi il fallait que sénégalais yi comprendre que surtout ñu ñu jiite quoi dafa am loo xam ne dafa dépassé sax Sénégal mais dafa wër Afrique mooy que jeunesse boo xamante ni dañoo am beneen vision ci àdduna bi par rapport ak li passé quoi. donc loolu nag dirigeant bu ko ci xamul rek ci ay jafe-jafe ngay dëkk sa population parce que am na loo xamante ni dafa mënatul nekk parce que tey puis lu mënatul nekk li fi xew ci dëkk bi depuis 2021 franchement parlé xale yi looyu sax xam nañ ni du dëgg du yoon affaire de jaay doole la affaire de yu kenn xamul quoi affaire dafa daal àndoo ci jàpp. mais loolu gannaaw koo wiital fenn sax wala ku koo fekk ci biir ñoom faral sax muy la ànd na ci sax ça veut dire que dafa lay wax da ko ne mais ku wéet xam ne carrément li ñuy teg Ousmane Sonko depuis booba léegi kuñ ko doon teg sa mbokk way laa ku la jege dara rek di nga am beneen gis-gis wala beneen xaw ma nu ma ko mën a tuddee quoi mënu ma ko rafetlu lu ma ñaawlu trop la sax. sàcc téléphone ba ne dafa sàcc téléphone dafa laa yore. même yow mi ma ko laaj sax xam nga ni dee saa loolu dina la ay rek quand même voilà ay vol téléphone xaw ma ay appel électrique ça veut dire maanaam ñoom léegi dañuy dem ba mooy ñuy utiliser sax pour di ñu ko jéem a gëmloo ñun day dem ba yow mi la di xool sax da nga naa mais man xale bu ndaw bi nga xam si ni kenn xamuma tojuma fenn sax am na yoo xamante ni ku ma tegoon ci télé bëgg ma ko wax loolu mais grand dinaa ko jomboo quoi parce que damay xam ne su ma paree waxuma la ñi ma xamul mais ñi ma jëkk-jëkk ñoo naa ma sawaay nag da ngaa mën a kàcc
ñoo ngi lay jaajëfal. merci beaucoup. micro trottoir bi ñuy def fii si Sandaga si kër sëñ bi moom leen taamu kër sëñ bi ak fi nga xam ne moom mooy tribunal grande instance bu Dakar sorewul daanaka 100 mètres rek la sëñ bi ñoo ngi lay nuyu. ñoo lay fay. sëñ bi yëg nga xew-xew bi muy Ousmane Sonko bi nga xam ne jàpp nañ ko démb présenté ko ki nga xam ne mooy le procureur de la République sànq rek mu def benn point de presse gàll ay affaires yu doy waar ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko en tant que sénégalais ban jàngan ko si am. maanaam dañ la bëgg a xamal ne ñun Sénégal ci boppam Macky Sall dañoo war a respecté jox nu cër gis nga li mu teg Sonko nii bu ñu ko tegoon moom du doon président ndax ba ko Abdoulaye Wade jàppee nar koo sonal dafa dem Touba ci Sëñ Baar di jooy ban jéggal ko ñu fexee ban jox ko réew mi na respecté Sénégalais yi respecté loi Sénégal gis nga li muy def nii day ñàkkal fayda Sénégal Sénégal tax na benn noolatuñ kenn noolatuñ Sénégal noolatuñ drapeau Sénégal koo wax Sénégal xamul la non boobu réew du mu fa dem lu ñàkk fayda ay problème ay sàcc kóol ay yooyu noonu loolu doxul si réew mi xam nga doxul réew mi na wax la ci réew mi nit ñi sonn nañ mbënd maa ngi fii sonal nit ñi dee ci gaal yi barki démb fàtteegu leen accident bi barki démb ay mbooloo deeja yaa ngi dégg ñuy lijjanti loolu pareegun ci problème ay ñàkk fayda ay sàcc kóol ay gis nga ñi jël ni dañuy dugal ci kër jàmm ñuy andi problème ala kulli àll moom mi fi nekk dafay jógee gis nga lu waay def na nga xam ni ngay def bu baax ndax moom mi fi nekk nii dafay jógee de te dama la bëgg xam ne ñii ci kaw réew mi nii di yàq réew mi yàqaluñ seen bopp réew mi la ñuy yàqal Sénégal fi mu ne kenn nawlootu ko kenn joxu ko cër adduna ba adduna de Sénégal ci gën a ñàkk fayda luñ problème ay problème yi ñàkk fayda rek nguur ki ko jiite moom Macky Sall mi jiite réew mi na respecté Sénégal. da ngaa jàpp ne dañoo singali Sonko. waaye dañ def ni lan la gis nga ku yàlla àndal ak moom gis nga bëri ko ci mbarta puus mu dem ñàkk puus mu dem suñ borom ma ko teg ci xol bi ci dëkk bi def ko ci xolu jaam ñi fuyul kenn mandaawul kenn joxul kenn dara yàlla moo dogal nit ñi bëgg ko te xam nga gis nga ku yàlla def ci xolu jaam ñi jéemal ànd ak moom Macky Sall li muy def nii na ko teg yàlla dogal na fal jox nañ ko réew mi ba mu toog li ko fi dese bëriwul nañ ñaan yàlla wàcc ak jàmm ñu ñaanal ko mu dem ci jàmm mucc ci jàmm dara wañ ko jo fekk. waaye yéen xam naa Ousmane Sonko bëgg ngeen ko seen xol moom mooy seen candidat waaye procureur lu mu teg si ndoddam daan ne ñeent fukki nit yi dee depuis mars 2021 lépp Ousmane Sonko nañ ko gàll moom lañ ko ji loolu la si wax. waaw loolu bu fekkoon maanaam ñoom jaaroon fi ñu war a jaar dara du dee buñ jaaroon fi ñu war a jaar dara du dee gis nga procureur bi fi nekk nii bu tegoon loi ci dëgg maanaam lu mel Adji Sarr ak ay El Hadji Diouf ñoom ci kaso la ñu war a dee ay problème viol yi ñàkk fayda nga dem ba ciy kóol nga ay sàcc kóol lan mooy loolu njëkkee na ko ci Karim Wade mu réussir mu njëkk ko ci Khalifa Sall mu réussir mu dem ci Bamba Fall mu réussir kii dama laa bëgg a xamal ni ndey ju yaay doom ju ndeyam gërëm la gis nga doom ju ndeyam gërëm maytu ko bu yàlla avancé bu yàlla bindee nga avancé mu bindaa nga avancé bu lay avancé doo ko fa fekk dama ne guddi gi njëkk ci bàmmeel la ku ko dul xalaat lu la neex defal mais yàgg da nga ci jaar ñoo ngi lay jaajëfal. guddi gi njëkk ca bàmmeel ku ko dul xalaat lu la neex mën nga def mais yàgg dañ ci jaar ala kulli alim ci kaw Sonko moo fi toog bëgg wala bañ ñun mais lan la fi toogee te mu nekk kaso. kii déggoo la ma la dama ne Sonko bu demul lekkul yàlla bu demul lekkul yàlla far la force Sonko mooy toog bëgg wala bañ ci xoolee la nekk aja mi ngi noonu loolu mooy micro trottoir bi nga xam ne andiloon nañ leen ko fii si Sandaga si kër sëñ bi dégg ngeen li nga xam ne mooy les intervenants les internautes rawatina ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi daanaka 100% koo wax rek day wax waa daa am loo si dolli. waaw ñun nag dañoo tay dañoo sonn dañoo tay dañoo damm dañoo dee jeunes sénégalais yëpp dem nañ ci géej gi ñiy dee boo xoolee ndeysaan ñi ngi ci jooy yoo xam ni pareeguñ jooy barki démb accident bi am ci yoonu njàmbur wi ay ñaata personnes ñoo ci dee ñuy jooy loolu pareeguñ tey ji kuy julli ci àjjuma bàyyi ko mu julli ji ci jaamu yàlla nekk ñu bàyyi ko mu nekk ci jaamam mais li ñu koy defal ni barki Seydina Muhammad yokku xar mi karaw la xam nga yokku xar mi karaw mooy lan nga fekk koo xam ne suñu borom da ko teg ci yoon nga bëgg ko faa wàcce jamono yi wax ak yéen Colobane ma ngay jëf-jëf yi Colobane am na ay manifestation fi nga xam ne moom mooy Texaco buntu Pikine romb neen fa ay manifestation fi nga xam ne aussi mooy Mbour signalé neen fa li nga xam ne mooy ay manifestation waaye ñuy ñaan rek si réew mi li nga xam ne moom mooy jàmm di ñaan si réew mi salaam ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar te yaakaar naa ne way buy këpp gaal kenn du ko way si tefes loolu la leen andiloon si li nga xam ne moom mooy micro trottoir bi nga xam ne seen site internet Wassare TV moom la defoon fii si Sandaga rawatina fi nga xam ne moom mooy kër sëñ bi jël ay sénégalais ñi nga xam ne ñoom ñooy
sénégalais yi mu nekk lu am solo ku si nekk wax nga sax xalaat si li nga xam ne mooy jàpp président Ousmane Sonko waaye dégg ngeen li nga xam ne moom mooy point de presse bi nga xam ne le procureur de la République du tribunal de grande instance def na ko fële si tribunal incha allah di leen joxaat rendez-vous si yeneen xew-xew si Wassare TV di leen fàttali présentateur Cheikh le professeur mise en cadrage Pape Baydi asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu ba yeneen rendez-vous incha allah.